أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu ma nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ñëpp mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne bu gàtt la waaye bu ama am solo la bari njëriñ lool muy secret ka annahunal yaaquutu wal marjaan di dox ci wàllu wërsëg wala ñuy gën a sori ci secret bi ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp soo abonné wul ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te sa vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag nu mu gën a yaatu rek ci la gën a mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar fu mën a nekk ci àdduna bi mën nañu contacter ci numéro yi mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi tamit mën nañu contacter kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom la leen indil tey mooy ka annahunal yaaquutu wal marjaan di lu gàtt waaye nag du lu yéeme lool ci wàllu aajo koo xam ne da nga am aajo ju xaw a jafe fexeel nga def ko da ngay fexe nga bind lu ka annahunal yaaquutu wal marjaanu nga fexe nga bind ko 174 muy am wàllu dunya aar boo koy bind nag mi mu marjaanu gi da nga koy yaatal nga def aajo ja nga soxla nga dugal ko ci biir boo noppee nga wut sungufu xaalis ak sungufu or ñaar yi lay bool lay àndal ak parfum bi ñuy wax bintu aswat ak tuuti suufu maanaam suufu xorondom tuuti suufu xorondom nga boole leen nga jëfandikoo ko mbokk yi lii de war naa ko ci yàlla aajo joo man di am nga bindee ko nii ma la ko waxee jëfandikoo ko nii ma la ko waxee aajo ja dina faju ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw sax incha allah ka annahunal yaaquutu wal marjaanu ngay bind 174 fois muy am wàllu dunya nga fexe nga boole ko ak yooyu muy àndal nga jëfandikoo ko mbokk yi lii day boo ko defee incha allah aajo joo man de am dina faju ci lu gaaw képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la nga julli ci yonent bi da nga abonné wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu